asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñëpp maa ngi leen di nuyu ñu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp bàyyi ma kenn di nuyu mboolem tariixa yi ak fu ñu mën a nekk ci njiite yëpp del si nag rek am lu ma bëgg ñu waxtaane ko lu gàtt mooy coow lu bari lii ne ci réew mi te du dara di ko sabab lépp nag golo rek la te golo moom ku ne xam na ci àll la baaxoo nekk golo boo gis ci biir dëkk bi ñu ngi ko yeew ci ndigg la takk ceg bu mu dugal ko ci kaaf baa ñu yeew ko ci garab loolu it borom golo kaa koy def te du tey xale yi topp ci ak coow di ko sànni mu leen di sànni xeer waaye bu golo ko tooñee nag waaye mu yàq yi fi jàmbur borom golo kaa lañ koy wax te kii ma dégg nii yàgg naa koo dégg muy wax waaye mosuñu ko amal solo te tax tey ñëpp ŋàbb ci di wax nag mooy barab bii ñu ko teg du palaasam golo moom ca kaaf ga rek wala ca taatu garab ga mooy fi nga xam ne ni ñi jiite woon réew mi foofu lañ ko doon dugal dañ koo xam ñi nag dama yaakaar ne dañoo desee xam jikkoom te li olof di wax naa wax ma sa xarit ma wax la sa jikko loolu moo leen dal te it ndax ne leen a yàqal ñun murid nag la Sëñ Abdu Lahat doon wax rek Sëñ Tuubaa daal kenn du ko xeexal kenn du ko fayul moom yàlla fay na ko ba noppi te fayul na ko kon ñun li ñu war mooy gëm ko ak yaakaar ko ak liggéeyal ko mooy sunu waragat suñu diggante ak moom waaye ku toll fële di ñu sànni xeer bu ñu ko tontu olof day wax ni ku yéeg te ku la sànni xeer nga wàcc fayu doo àgg ñoo baxtal la dama bëgg daal ñu xam ne jëmm jii daal ñu ko jël teg ko barab bii tam xam ni tooñkat la te muy tooñ murid yi di tooñ tijaan yi di wax ci tariixa yi te bokk ci tariixa yi ndax wax na ne waa ñaseen la woon te waa ñaseen day dégguma benn yoon kenn ku ci bokk ku ŋàññi murid baa ngay ŋàññ waa Tiwaawan dégguma ñuy ŋàññ waa ñaseen murid yi noonu kon moom bu continuer nii di ko def ay kilifaam ne fi te terewuñ ko wala ñi nga xam ne ñoo ko jot jox ko poste boobu mu def terewuñ ko ñun daal moom ñu naqari war naa woon a gàtt daal ñoo jëloon suñuy carte jox leen ngir am ci ñoom yaakaar bu demee nag ba jël nag koo xamante ni moom tooñ képp lay ne ci wetam te genn kilifa diine mënta sàkku dara ca présidence te jaaroo ci moom ñun duñ tàllal kenn loxo li ñu Sëñ Tuubaa defal doon sëkk ndax boo tàllee sa loxo Sëñ Tuubaa teg ca loxoom de warutoo wëlbatiku di ko tàllal kenn day am lu mbut a ñàkk rek yëgle lay doon waaye yéene moom ku ne xam na ko moog jëfam waxam ñoo ànd di benn kon nag dama bëgg ñu xam ne bu fekkente ni lii ñu naqari ñëpp ñu jiite réew mi yëg nañ ko te saafara wuñ ko ñun daal nañ jàllu ngàbb sunu carte téye ko ndax législatif yaa ngi ñëw bu boobaa daañu xam ñun fu ñu jëm ak ku ñu sànnil sunu carte ndax Pastef de dafa niroog pas-pas bi yoonu murid am ba tax na li ëpp ci murid yi ànd nañoo ñoom ba li ne woon ci réew mi naqari ñëpp ñu jële ko fi kon bu ñu delloo wëlbati ko ànd ak ñu ñuy naqar ak ñu ñuy tooñ la koy faj daal mooy duy wax moo sa yoon daal kenn ku bokk ci yoon wi du ci yëkkati saw làmmiñam di ko tontu baa nga koy wax loo xam ne wuroo koo wax ndax golo rek la golo moom tooñ rek la baax la jikko ja tooñ rek la baax ba tax na suñu borom àll ba la ko dëkkal du ñàkk nag golo yu ne ci biir dëkk bi dañoo ami borom ñu yeew leen ci seen buum yeew ci ndigg li yeew ci garab ga di xont waaye nag bu fekkente ni borom golo gi day golo gi yàqal na ma baa mu tooñ ma du ma wax ak golo ga borom golo ga rek lay wax li ñu naqari ci moom daal bu fekkente ni mënu su ko saafara nañ téye suñuy carte ci législative bi xawal nuñ cay def bañ ca àggee buñ ko saafaraa nag fa li daal xam buñ ko saafarawul nag ñu saafaraal ko suñu bopp rek